الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلى الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر السلام عليكم ورحمة الله yéen ñi ñuy déglu ak di ñu seetaan ci réseaux sociaux yi ñu leen di jaar yi lépp di leen balu àq ñu tabaraka wa taala mu dooree ñu kàttanal ñu musal ñu ci pakk yi musal ñu ci seytaane ba li nga xam ne moom la ñuy yéene saa su ne ci askan bi ñu mën di ko joxe te nag dañuy am waxtaan bu yaatu seq ko ak Aliou Diop ci waxtaan ci yu bëri tomb yu bëree xam naa dina ñëw daal di indi tomb yi nga xam ne moom la ñu war a waxtaanee ak askan wi mu nekk émission boo xam ne lu yees la ci rajo Siggil Jigéen nga xam ne ku nekk ñu ngi suñuy partenaire di suñuy xarit daan ci war di ànd ak ñun incha saa su ne incha allah rabbi Aliou ñu ngi lay nuyu di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. waaleykum salaam wa rahmatullah oustaz ñu ngi lay fay am nuyoo di nuyu mboolem auditeur auditrice rajo Siggil Jigéen di leen wax déwénet yi baal nañ leen ak baal leen nu yàlla na suñu borom boole jéggal ci weeru tedd wi nga xam ni moom la ñu génn te lépp luñ ci jaamu yàlla na ko yàlla nungul te lépp loo xam ne ni koy rëcc la yàlla jéggal na ko moom mi nga xam ni mooy borom xol bu yaatu bi te yaatoo ñëpp ñu siyaare ñëpp di am mbégte comme ni nga ko waxee del si waat ci 106.5 FM ci émission boo xam ni war na am saa yu nekk bu demee ba toog ay weer wala ay fan ñu ñëw def jàngat ci li fi jaar ci ay xew-xew ci wàllu communication ngir mën a andi suñu xalaat ak suñu gis-gis ci mbir yooyu la jërëjëf. jërëjëf mbokk yi kon naa war nañu mën a suum ci waxtaan bi ndax xam ne li ñu am ci waxtu bariwul te tam li ñu war a waxtaanee tam sakkan lool te am solo. waaw comme ni ko waxee rek oustaz li xaj na moom mën naa bañ a bari waaye li ñu war a waxtaanee tamit bari na lool waxtaane nag du jël lu def suñu jàngat ci xew-xewu jamono yi nga xam te ni am na ci commune Xombol ak li ko wër ñu gën see ràññee xaj na élection présidentielle waaye ci moom ak résultat yi ci xew waaye commune Xombol ni muy def waaye tamit te muy lu monsieur le maire Lamine Gueye ci woote boobu mu woote donc yooyu lay jéem a def suñu jàngat ak suñu gis-gis suñu kéem kattan ngir askan wi mën cee jëriñu incha allah. jërëjëf kon mbokk yi ànd ak ñun ci 106.5 di bàyyi ko fii ci mairie bu njëkk bi xam naa dañuy commencé rek door waxtaan bi mais dañ koy dëkk ci li nga xamante ni mooy actualité bi ndax mën a ruusagul muy élection yi nga xam ne jàll nañ ci te mu nekk élection yoo xam ne yu am solo la di santaat borom bi tabaaraka wa taala li ñu may jàpp ba amuñu ci yenn jafe-jafe wala bu amee ay jafe-jafe itam nekkul lu bari maanaam man bëgg wax ne tere turu ci yu bëree bëri def na ci jàmm génn ci jàmm ba fal suñu jiit Aliou tey bu fekkoon ne dañoo bëgg a waxtaanee élection yi tey jàngat ko yow ban jàngat ngay njëkk a def ci élection yi nga xam ne moom moo am ci jamono bi ñu génn. oustaz xam nga élection yi mën nañ ci waxtaan ci ñaari fànn benn bi mooy au niveau national benn bi mooy au niveau local. Au niveau national ñu ko jëlee résultats yi ni mu demee c'est la première fois ci Sénégal ñu gis ay élections am
parti bi nga xamante ni wala bokk opposition bi candidat opposition bi kenn fi ñoom gañ premier tour loolu nag maanaam li ko waral dafa bari spécialiste yi ñi nga xamante ni seen xam-xam dafa màcc jëm ci wàllu élection ak ci wàllu politique ñu ci bari wax nañ ci ay points yu bari mais liñ ci mën a jàpp bokk na ci la fait que président de la république bi fi nekkoon ci jamono yooyu nekkul candidat loolu benn la ci boobu tamit c'est la première fois ci histoire du Sénégal ñu am élection yoo xamante ni président bi nga xam ne moo nekk yore réew mi bokkul ci élection yi am diggante Senghor dafa démissionné woon bàyyi mu yor réew mi ay weer doo ko autorisé état boobu constitution réew mi li mu wax mooy bu président bi démissionné ki nga xamante ni moo di premier ministre bi mooy àggale li nga xam ne mooy mandat Senghor bi mu démissionné Abdou Diouf dafa ñëw assumer bi ay élection ñu dem ci kon boobu amoon na war a nekk candidat 2000 bi ñu am première alternance ci Sénégal Abdoulaye di gagné Abdou Diouf nekkoon na candidat ñu dem deuxième tour 2012 bi ñu am deuxième alternance aussi Macky Sall mi nekkoon na candidat Abdoulaye ñu gañ Abdoulaye Wade deuxième tour la ko gañ mais ci histoire du Sénégal c'est la première fois ñu gis président de la République nekkut candidat ñu am candidat yoo xamante ni kenn nekku ci président ci moment yooyu léegi loolu benn facteur la ci élection yi loolu nag mën nañ cee gis tamit ak réeróo bu am ci Benno Bokk Yaakaar mais man réeróo gi am ci Benno Bokk Yaakaar gëm naa ne même buñ juboo woon sax du tee élection yi ñoom mun nu koon a gañ ci moment yooyu ndax bu nu gisee élection yi fi jaar yëpp muy élection député yi fi mujj a jaar nga xam te ni daanaka dañoo témboo li ñuy wax témboo ci assemblée nationale bi nga xam te ni député yi fa la nekk opposition bi ak pouvoir bi daanaka dañ faa témboo donc loolu ab signe la woon fort buy jëm ci élection présidentielle yi comme si que wane que ni kenn mënu koo gañ premier tour waaye dafa am leneen lu ci delleeku mooy le fait que ñu téye Ousmane Sonko nekkul candidat ñu bàyyi Diomaye nekk candidat mais ñu dem ba ci biir campagne bi ñu génne Ousmane Sonko ak Diomaye ñu def campagne donc loolu mooy yóbbu nag li waral opposition bi gañ premier tour ak it ñu téye ay nit ñu bari ñoo xam ni jàppoon nañ ni buñ leen téye xaj na du jàppale ji waa Pastef ay candidats yu bari yu ñu recalé waaye ñoom ñu mujj def seen choix jàppale ji ki nga xam te ni moo di Diomaye politique bi ni mu doon demee ci fan yooyu loolu moo tax nit ñi gis ni kat kon ñoom li ñu bëgg mooy changer li fi nekk ñoom nekkuñu fi di chercher wooteel Idrissa Seck mooy am ay 15% 5% Khalifa Sall di am ay 7% yooyu nga xam ni daanaka kon bu amee loolu rek forcément dañuy dem deuxième tour nit ñi dañoo dem côté Diomaye Faye muy candidat bi nga xam ni jàpp na ni moom moo gën a placé wu moo ëpp mbooloo ñëw versé ci côté mu gañ premier tour donc loolu c'est la première fois ci histoire Sénégal mu am waaye li ko waral nag facteurs yu bare bari la ko mën a jàngate mais li ma gëm mooy nguur gu jeex la parce que jàpp naa ni même bu Macky Sall nekkoon candidat de la élection yooyu sax du ci génn ndax li fi jaar li fi xew nit ñi yow mi dugg ci biir nit ñi da ngay gis ni nit ñi ñoom bàyyi nañ Benno Bokk Yaakaar c'est vrai que nag nit bu nekkee ci nguur du gis loolu parce que saa yu wootee gis ñu ko wuy si saa yu mobiliser nit ñi mbooloo topp ko mais ñiy voté dëgg ñoom pare woon nañ ci Benno Bokk Yaakaar li ñu doon gis rek mooy changement ndax jamono yu ñëpp Macky Sall bi mu nekkee président daanaka boo xoolee li mu njëkk a def mooy tuumaal Karim Wade doomu Abdoulaye Wade tëj ko boo xoolee si wàllu électoral ci côté Touba da ngay gis ni ñoom mosuñoo ànd ak Macky Sall ci élection loolu mooy li ko indi ndax ñëpp xam nañ ni Abdoulaye Wade Touba joxoon nañ ko bopp waaye bi Macky Sall ñëwee li mu njëkk a def mooy tànkam dem mu jàpp doomu tëj ci kaso bi ñu jóge ca mu dem ci Khalifa Sall ñu jóge ca muy laal ki nga xam te ni moo di Ousmane Sonko boobu nag nit ñi dañoo taxaw ni déet waaye déet gi taxut mu dégg ko mu forcé ba ci dernier bi mu teye ko mu nekk candidat foofu tamit ñuy saluer courage Ousmane Sonko parce que Macky Sall jeu bi mu doon def mooy comme defoon na ko PDS
ñoom ñu ni groupe Karim duñ am candidat ba tax demuñu ci élection yi ak ci histoire Sénégal maanaam saa yu loolu masaana am rek saa yu faagaagaale ponkal bi muy candidat bi parti boobu wala laa nga boobu dañuy préféré bañ a am candidat ndax seen yaakaar yëpp dañ ko doon teg ci kenn kooku leen bii yoon nag Ousmane Sonko dafa def tamit lu mësta am ci Sénégal mooy moom en tant que leader donc jàpp na ni moom moo reporté comme ni ñu ko waxee seen procès waaye gis na ni ñii kat fi ñu jëm ak moom duñ ko bàyyi mu choisir keneen koo xamante ni am nawleem la ci biir langam def ko muy candidat léegi nag li jaaxal nit ñi mooy bu loolu masaana am nga xam ni parti dafa am problème mu sax jiital kenn wala def kenn premier ministre wala def ko deuxième si parti ak yooyu da daan toj parti yi mais bii yoon li ñu gis mooy bi ko Ousmane Sonko defee choix bi ñëpp dañ cee ànd ba génnee Sonko mooy Diomaye Diomaye mooy Sonko nga xam ne si Benno Bokk Yaakaar sax Macky Sall bi mu nee Amadou Ba mooy candidat ñu baree bari ànduñu ci d'accord ñu ci waaye fekk Ousmane Sonko ne def na Diomaye muy candidat maanaam ñi nekkoon candidat sax te bokkoon ci Yewwi Askan Wi dana renoncer ñoom seen i candidat dellu ci ginnaaw jàppale ji ki nga xam te ne moo di Diomaye Faye loolu li muy jur mooy ñoom ak lu mu mën di xew rek andi nañ beneen façon politique ci Sénégal waaye andi nañ beneen yaakaar ci Sénégal wan nañ sénégalais yi di leen kat ñun ñu ngi politique waaye politique wu politique boo xam te ne suñu bopp rek moo ñu ñor ndax le fait que man ma waroon nekk candidat ma porté xeex bi ma dugg ci kaso ñu def ma ci lu nekk giñ ma ci viol def ma ci lu nekk ba ci cëppaandaw ji ma xam ne ñii duñ ma bàyyi ma wut keneen ni mooy man maay moom loolu grandeur la te gëm naa ni sénégalais yi tamit loolu lañ gën a wuy si sax Ousmane Sonko maanaam ci fin bi mu nee Diomaye mooy man maay Diomaye nit ñi dañoo gis ni kat am na ñu bari ñu ko gëm woon sax dañoo gis ni kat kii ndekete andi na leneen lu bokkut ak li fi daan nekk bu njëkk li nga daan gis mooy xeexoo ci politique dañuy bokk parti mais bu nee Ibra Mbaye moo jiite xompal man ma nekkoon fi leader dama naan bakkan di jariñ rayante gi commencé xëccoo gi commencé donc bii yoon nag loolu yëpp amul moo tax nit ñi wuyu si leen boo jëlee côté APR Benno Yaakaar bi ñu choisir ki nga xam te ni moo di Amadou Ba gis nga ñu bare li ñu ci war a def defuñu ko ni gis nga ni ñu bare xeex bi ñu waroon a xeex defuñu ko taxaw bi dafa manqué parce que du seen xol du loolu moo ci nekk ñii dañoo bëggoon Aly Ngouille Ndiaye mu génn finalement dafa mujj génn Mame Boye Diao génn mun Abdoulaye Dione yàlla na ko yàlla yërëm taxare ko àjjana génn nga xam ne ci biir foofu am na ñetti candidat yoo xam te ni génn nañ nekk ay candidat ñoom bàyyi Benno Bokk Yaakaar mais au delà loolu am na ñu toog ci biir Benno Bokk Yaakaar tamit te li ñu war a def defuñu ko maanaam seen xol neexut ci jiital gi jiital Amadou ba finalement dañoo mujj sax soote wala boog dañoo mujj neutre donc yooyu yëpp boo ko jëlee nag moo jur li tax élection yi parti opposition gañ ko premier tour ak 54% yoo xamante ni amul benn werante nga xam ne bi ñu jogantee ba ca ngoon nag nit ñi gis nañ ni kat wax dëgg yàlla kii gañ na mais aussi démocratie Sénégal gañe wàcc parce que nit ñi dañ doon xalaat naan nguur gi fi nekk dina sàcc élection yi kenn mësta gëm ni buñ leen gañee dinañ nungu mais ndekete waxuma la ñoom mais Sénégal am na ay nit ñoo xam ni vraiment ñu ngi fi te ku gañ dinañ la jox sa àq ak sa yelleef loolu tamit ñi opposé war cee bàyyi xel parce que souvent dana jaxase askan wi ci ñi dañoo bëgg a sàcc élection yi wala élection am ba pare ñu ne dañoo sàcc élection yi mais li xew ren dina wane ni kenn dootul wax Sénégal dañuy sàcc élection yi wala dañoo bëgg a sàcc élection yi li muy jox politiciens yi mooy da ku nekk dem ci terrain bi liggéey te xam ne ku ci nekk loo am dinañ la ko jox donc élection yi loolu la wane boo jëlee conseil constitutionnel tentative yu Macky Sall doon def pour bëgg a dàq élection yi dëgër na ci dox na ci mais ñoom ñu dëgër ñoom it fi nekk ba léegi si cappaandaw ji ki kañ ñu jox ko réew mi donc loolu la Sénégal ay doon xaar te alhamdulilah bi nga xamante ni dem na wote gi ki kañ ñu jox ko réew mi te bal tàkkut jaa si génnul baram. jërëjëf Aliou kon yéen a ngi ànd ak ñun ci 106.5 te kàddu gi bàyyi ko fii ci mairie bu njëkk bi ci studio Bougar Cissé Aliou bu ñu la digloo nga jàngatal ñu la ko dalee ci Senghor ba ki nga xamante ne nii moo di Diomaye Faye diglu askan maa ngi doon diglu bu baax a baax mais man am naa ci benn jàngat gis naa ne Senghor noonu nga xamante noonu la joxee Abdou Diouf joxee noonu Ablaye Wade mais dafa mel ni Ablaye Wade bi mu ñëwee dafa mel ni ku laalaat tuuti ci li nga xam ne mooy suñu constitution ba wane ne léegi ay troisième mandat waratul am ba ay troisième mandat boobu sax ci lañ ko indi le problème mu ngi indi mu ngi bëggee woote benn loi car bloquant bi
ak yu mel noonu ba askan wi génn ci mbedd mi pour bañ ko may troisième mandat boobu léegi foofu tam xamoon na ci loolu ba ni Macky ñëwee ci pouvoir bi moom itam bi mu ñëwee gars koy fàttali ne ko nag lii mooy am li la constitution bi bind mais amuñu woon yaakaar sax ne du forcé pour dem troisième mandat nga xam ne xeex bu nekk am na ci loolu tam nañ ci bu baax comme la population sénégalaise yi parce que taxaw ne il faut que ñu respecter li nga xam ne moom la sàrt réew bi tëral ci troisième mandat ba tax na dégg nañ ci lu ne dem na sax may xam ne suñu bëggee génn ci nan ko ñaan ci njëkk ak yu mel noonu ak yeneen yoo xam ne jàng nañ ko tamit loo xam ne lu metti loon askan bi la ci Karim Wade ci Khalifa Sall bi ñu ñëwee ci Sonko nag la gën a pur ndax itam def nañ lu ne nit ñi dem ba am njéemaan bi am defee sax ci Sonko sax ñu doon wax ne ñoom ci seen wàllu bopp ñoom moom Macky Sall moo doon campagne Sonko donc li Sonko teg lépp ni ma ko xamee la ko askan bi xam ne beneen bi ci des borom bi tabaaraka wa taala dafa wax ne am réew nit ñi heure bu ñu demee ba bëgg a soppi ko rek mën nañoo soppi ko waaye yàlla du fekk jàppale kenn ci fekk nit ñi bëgg ñoo soppi ko te nit ñi boobu jamono doyal nañ ci li nga xam ne moom la Sénégal doon politique parce que tam nekkuloon politique boo xam ne comme ñun réew mi dañu am ay mag yu baax ñu yar ñu ci ay valeur ñu dem ba valeur yooyu di ko yooyu yëpp yàqu ci lépp dara warul tam aussi lu dul ñi nga xam ne ñoo jëkk a nekk ci làmb politique bi ndax nga parti yi dañ daan am tendance A tendance B surtout parti socialiste nga xam ne ñoom ñooy bokk benn parti man boo nekkee xale sax doon dama jaaxal naka la nit di bokkee benn affaire ba pare di xeex ci benn affaire boobu ñu bokk ñoom ñëpp muy tendance A yooyu ñu doon am fii ñu koy gis ba ñu xam te boobu opposant parti socialiste rek moo fi nekkoon ak ku mel ni PDS ak yeneen waaye dañ daan gis ay tendance yi am ci seen biir te ñoo bokkoo politique bu salte boobu nag moom la ñu dem ba Sénégal yi ñoo ci yeewu ci yàlla bëgg a dimbali Sénégalais itam feeñal ku mel ni Ousmane Sonko mu nekk koo xam ne phénomène bu rëy la il faut que nit ñi habillé dugg loolu léegi lu yàlla def la parce que bu saaka doon na woon ay jamono bi seen tubaab doon feeñ am ñoo xam ne dañ ko doon diingat comme lu ne mu dégg ko lu ne mu daj ko ñu wooyee ko terroriste wan ñoom baaxaan na fi nekk nag tubaab bi yépp ne nii la mel ak naa la mel day dajale ay nit di leen formé bu paree dina dal ci kaw yow tubaab bi dina dal ci sa kaw yu mel noonu nga xam ne nit ñi dañ daan yàq lu bëree bëri mu saaka daane ci addu moom mënoon wax ne jamono boobu mënoon pour tudde sax koo xam ne ak journaliste la bu yorab journalam di ci bind lu wax ne lu yàlla def loo ko bañ asal dana am lu mu dogaloon soo ko dee jéem xam ne loolu laaw loolu dafay feeñ ci mbiru Ousmane Sonko ndax li mu daj yëpp ba ñooñu mu wane ne Sénégal doo ko ñor mbir mi mbiru projet la mais su fekkoon ne yor na benn xol ci ñaan wala mu yor xol bi politiciens yi di ko yor kon ñu jéem a créé sax ab beneen ba créé baatu Diomaye mooy Sonko mooy Diomaye ba yàlla def ci leen ci def mais li am solo te am solo mooy Aliou nit ñi dañu jàngaat bu baax a baax ci mbiru yi nga xam ne mooy élection yi am Sénégal ku ci waaru ku ne doo waaru Sonko ku ñu waaru ku ne doo waaru xam nga am na woykat bu woy sax naa ndax du wàllu ndax du xut bu sama ndax du mu jëte c'est parce que fi mu jotee jaar quoi fi mu jaar lépp te mënuluñ ko dara ba yàlla jox ko ndam li mooy li mu bëggoon am na ko te loolu li mu ci yoone mooy in tanzurullah yanzurkum yi sappi tax daamu ko loolu nit ñi nañ ko bàyyi xel yàlla rek a fi nekk te yàlla saa boo ko dimbali ko rek dina la dimbali beneen nga wax ne ay sàcc élection gars yi dañ ko waajaloon dañ ne bu fekkoon ne écart bi dafay xaw a nekk bu nee Diomaye coalition Diomaye 10 daal di ne par exemple coalition Amadou Ba 8 man lu yomb mais sport bi la gars yi comprendre déjà ne na lu ñoo war a tàggoog ñoom dañoo gars yi dañoo war a tàggoog affaire ci fànn bu mu gën a gaawee na écart bi am moo tax écart bi gudd lool yàgg lool maanaam nekk loo xamante ni lu bett Sénégalais yi la am na sax ñuy xalaat naa est-ce que réellement fan la nëbboon ku mel ni Diomaye am na ñu ciy dugg lu nekk waaye du dara la lu dul yàlla moo bëggul noter nit di not moroomu nitam ndax moom rek mooy buur moom itam aussi mooy joxe nguur kenn du joxe nguur bu dul moom moo koy rocciwaat ci nit yóbbuwaat ko ci keneen loolu Sénégalais yi dañ ko war a xam bu baax a baax pour dellu siwaat ci ne lu yàlla def loo ko bañ asal dana am lu dogalul soo ko dee jéem xam ne loolu laaw te gis ne ak li ci xew yëpp ak ay coalition tappale yi am ak yëpp ak wor yi yëpp boo demoo ba ci biir nga xam ne gaañ yaa ngi nañu waajal nga xool ni ñuy dem ci élection
mairie daf ciy génn ñu dem ci ku ci nekk mu dimbali la nga xam ne moom dem na fal na maire fal na ay député fal na président de la République Ousmane Sonko loolu il faut que Sénégalais yi jàngat ko nungul ko loolu xam ne loolu la ko yàlla may loolu la yàlla def ci moom leneen loo ci jéem a am looy sikki sàkk rek dañuy dal di jàppe ne xoolu ci ñaan li bëgg a dal te xool nga la xewoon ci liste yi bu ñuy wax affaire député yi yooyu la ca xew ak yëpp ña ca war ak ñëpp gis nga teewul moom en tant que leader bokkul ci liste yi mais mu sol bu bopp campagne ba am li mu am ci ay député assemblée nationale. donc jàmbaar yi noonu yàlla nag ku liggéey ku ne te bàyyi koog sa bopp gis résultat bi te wane woon na loolu dèjà bi muy wax ne yàlla rek laa wóolu yàlla rek laa gëm bu dabalee lu baax walilahi alhamdu bu dogalee safaan ba alhamdulilah ala kulli haal. donc li ma jàngat man ci analyse yi nga xam ne def naa ko ci élection yi xew sama réew ak la passé mooy li ma jàngal mooy dëgg ak njub gis nga dëgg ak njub am solo parce que njub boobu mu woo nit ñi nañ ci bàyyi xel bu baax bu woo nit ñi nañ ci bàyyi xel bu baax gis nga Sénégal dafa bari ay jullit jullit biir fi nekk ñoo xam ne dañu gëm yàlla nga xam ne ñu ragal yàlla boobu liggéey dëgg di dem ak ne jikko yi nag yàqu na lu bëree bëri mais am na ñu téye seen jikko yi gëm yàlla ba léegi am na ñoo xam ne dañu gëm alxuraan ba léegi man gis naa ay mag yoo xam ne taxaw nañu ci ay kilifa ne man su ma namee wotee ki may woteel mooy gëm su la sàcc loolu te li tax loolu mooy dénd gi mu wane ne liggéey naa ci barab boo xam ne barab boobu mën ngaa jël ñaari mbir benn nga tànn fa jub mbaa nga tànn fa dëngal moom mu tànn fa jub soxlaalul kenn dara wax ko baat boobu communication bi jàll ba Sénégalais yépp dégg ko commencé xool ne waaw ku mel nii kët nañ ko bàyyi xel ci la continuer ba mu dikkee wax baat boobu ci la nekk ci ba nga tuuma yi ko defal yépp ba bu daan wuy ji réew mi bëgg a tàkk ba ba ko dikkee jàpp la ca xew ak yépp loolu ñu bëri comprendre am na vent boobu jamono boo xam ne mooy ñëw ak révolution boo xam ne mooy ñëw il faut que ba tàkk il faut que faire tour pour ñu mën a changer bépp caaxaan bépp tappale bépp mbewte bu nekkoon ci réew mi man daal ci gàttal ak ci au niveau national gis naa ne Sénégalais yi mature yeewu nañu ñor nañu bëgg nañu aussi lu baax loolu daal laa ci jàngat Aliou ba kàddu gi dellu soit ci man. waaw oustaz comme ni nga ko waxee rek yaakaar naa jàngat bi moom ñun ñëpp ñoo ko gisandoo. ndaxte yàlla moom bu nammee leen fang ko day jafe. bi ci des mooy wolof jaay dañuy garab gu nar a nekk pénc. loo ba du ko gis. boo koy yàtt maanaam tolloon na ni ay jamono ku ni woon Diomaye Faye ay nekk président de la République. Ousmane Sonko du ko doon moom si boppam moo lay njëkk a wet tolloon na jamono yoo xamante ni sénégalais yi ku ni leen Ousmane Sonko de du nekk candidat mën nañ koo gëm sax parce que ñu ngi ko doon xeex waaye nag du nekk candidat de waaye Diomaye Faye mooy nekk candidat te mooy gagné réew mi loolu tolloon na jam wax mu ni la xet mu ko waaye loolu nag liñ ciy jàngat mooy pexe bi yàlla ndax damay faral di wax ni nit dafay def definu doomu aadama bàyyi yàlla def yëfi nit donc nit sañ na bëgg sañ na sabablu sañ na jéem waaye dogal bi moom suñu borom rek moo ko yore te allah kulli àll moom rek moo koy def. gis nga oustaz loolu bu ko nit ñi doon xam dina am xuloo ak xaccoo yu bari yoo xam ne du jar nit di ko def. parce que nit dina def ba sonn di bëgg ba sonn fekk yàlla dogalut loolu waaye nit dina am loo xam te du ko bëgg sax même bu yàlla dogalee allah kulli àll day am donc loolu mooy liy feeñ ci président. bi nga xam te ni moom la ñu am ci 2024 bi. bon léegi nag falu na loolu yëpp baax na. boo xamante ni sénégalais yi ñu ngi leen ciy xaar ndaxte nag mbir mi du ay wax rek ay slogan comme ni nga koy xamee. Diomaye mooy Sonko mooy Diomaye. donc te jàpp naa ni ñoom conscient nan xam nañ ni sénégalais yi pare nañ parce que comme ni ko waxee léegi pourcentage bi nu indi ci élection yi. dafa tax sax dafa sécuriser élection yi maanaam. état bu bëggoon a sàcc élection mënut a ne parce que bu fekkee état pour mu sàcc ay élection day fekk ñu naan
premier tour deuxième tour am na ñu naan est-ce que candidat pouvoir bi gañ na wala gañut ñuy lijjanti loolu. mais bu ñu demee ba egg ci élection yoo xam te ni waxuñu sax ay candidat pouvoir bi gañ na wala déet mais dañ naan premier tour la opposition bi gañ loolu sàcc ko dootul mën a nekk ndax pexe yi ngay def mën a nekk donc te ku ko jéem taal am réew kon sénégalais yi boppam ñoo sécuriser ñoom d'abord seen élection léegi nag ñoom teg nañ seen gouvernement bu bees ñu ngi def ay passation service ñu ngi jël ay kii di liggéey bëgg a liggéey ñu ngi ñaan yàlla jàppale leen waaye nanu xam ne daal amoon nañu yaakaar ci Abdou Diouf am nañu yaakaar ci Abdoulaye Wade lay wax muy première alternance yaakaar ci Macky Sall tey jii am nañu yaakaar ci Diomaye Faye fali ni wuute loolu fali ni wuute ni leen sénégalais yi joxe bopp wuute mais bu ñu fàttalikoo yu bëree bëri parce que nit ñi dañuy faral di wax ni wàññi nañ gouvernement bi def nañ ko 25 ministres mais bu ñu fàttalikoo Macky Sall bi ñu doog a ñëw 25 ministres la ñu andi ak waaw 25 ministres ñii def nañ 25 ministres waaye andi nañ sax ay secrétaire d'état maanaam am na ñun ca toppal ñoo xam ni li muy tekki mooy 25 yi sax doyul léegi nag loolu nan bañ a dem ci dynamique bu bañ a wax sénégalais yi dëgg maanaam waxoon nañ ni ministres yi bari na ñëw nañ ba ci état bi gis réalité yi diis nañ diis ak delluwaat ci nit ñi di leen wax ni kat ay la yéwén ñoo waxoon lii waaye réalité yi li ci fekk lii la il faut ñu def lii lu ñuy jéem a cam laxat di samba def sambala di créer 25 ministres ak ay 5 secrétaires d'état nga xam ne bu ñu demee ba ci biir dañuy wedd seen bopp te yëgunu ko ngalaa nan doon ñoo xam ne lim tàmmal sénégalais yi mooy bu ñu demee ba gis ne lii mooy li mën a nekk ñu del si kat daan ni kat ay la yéen ñun waxoon nañ lii waaye bi ñëwee lii leen fi fekk ñun kat dañoo waxoon ni 25 ministres yi doy na waaye gis nañ ni réalité état lii la ndax lii ak lii tax mënta ñàkk sénégalais yi dinañ leen nungul surtout moment yi nga xam ne sénégalais yi xas nañ leen jox bopp même bu ñëwee wax leen dëgg si lu nu nekkoon dellu ci ginnaaw sax sénégalais yi dinañ leen ko nungul mais bu amee kersaak loolu wala diiseeg loolu bañ leen a wax ni leen kat lii lan jàppoon waaye nekkate du lii la foofu la ñuy commencé réer ak sénégalais yi ndax ëllëg leneen mooy ñëw loo xam ne ndekete du loolu. dëgg la Aliou xam na ñu ñëwee waroon nañu ñëw sax ci élection locale yi itam fii ci suñu diwaan yi xombale environ jàngat ko bu baax a tax baax a tam loolu na ci am solo mais dinaa wax kooku nga mujj a ñëw te muy loo am solo ndax ñu bëri ñu koy xalaat ndax da ngay dégg ñu ne la nii la Macky Sall commencé woon naan nga muy ministre la ko yoon ak yooyu dem ba ca biir ak ñu mujjee moom yooyu ñu koy bàyyi xel xam na ne liggéey ak jubbanti moom lañ bëgg réew mi def ci te yaa ngi dégg sax jamono bi président de la république ci lettre bi nga xam ne moom la gën di jëmee ko ci administration li mu leen wax ñu jubal jubbanti c'est très important xam nga tàgg doomu aadama ñu bëriwul ñu koy def ndax itam wala tuzakku anfusakum huwa a'lamu mais loolu la wax mais sax ñu wax li nga xam ne moom lañ jot ci ñoom ñu ñu jot ne am na président bu jub am na président bu ministre bu jub loolu mën nañ koo seede xam ñi ci def xaw leen ñi déggu dina déglu nag seen i discours mais comme ku ci mel ni Bassirou Diomaye ak ku ci mel ni Sonko man dama leen di diglu bu baax a baax te diglu naa xam ne rafet naa jox ne mandarga yooyu nga xam ne mooy ay mandarga boobu te rafet naa ci jot itam jàppe ñuy wax kon ñu wàññi ay valeur man am naa yaakaar ci ne dinañ ko doxal comme ni nga xamante ne noonu la Sénégalais yi nañu nungu leen nañu lu yàlla dogal dañ cee war a ànd ne Sénégalais yëpp ñoo war a mobiliser wu ànd ñoom di jàppale leen te kenn bañ a def ci sa xol yéene ñu set loolu nag mënu ñàkk ndax bëgg ñu fexe ba li ëpp ci Sénégalais yi am yéene bu rafet ci ñoom ba pare jàppale leen mooy li ñu bëgg ñu fexe ba ànd ceeg ñoom nga xam ne dem nañ fexe ba guerre li ci jiitu mooy fexe loolu nag lu ñuy waxtaane la duñ ko bàyyi yow ñi nga yore sa média ak keneen ki média war mën a góorgóorlu ci sensibilisation ba xam ne njub gii mu woote nañ ci fexe yaraat suñu ndaw delloo si maanaam ñi xam leen bëri yaa xam moom feneen ak moom mën a doon ndax itam foofu la réew mi toll dañu bëgg a fexe nit ñi tënku ci yoonu siraatal mustaqim
waxtaan ak Ousmane Sonko mu koy waxtaan ak benn nit donc ñu fexe ba nit ñi am ngëm-ngëm ne alal ji leen dégg lu mu bari ñu xam ne moomuñu ko askan wi ko moom c'est très important loolu tamit moom ay kàddu la yu mu yëkkati te gis nga yàlla Aliou bu la ci kenn wax saa boo yëkkati ay kàddu yoo xam ne gëmuloo ko du dëgg ci yow borom bi tabaaraka wa taala du la seetal surtout alxuraan te gis nga yàlla day wax ne nit ki wut wax lu mu gëmul man naa te gis nga wax loo muy yeex yàlla dina la mujj woon ne ñu jàppale la dina ko feeñalaat ñëpp nekk ci seen bët nan am xel mu dal ci rek ne lépp lu ñu wax nit ki wax loo xam ne du ko gëm ko gis nga sénégalais yi ak ñoo am ñu baax gis nga góor gi am lay wax keroog ba mu ne damaa waxoon waxkat ñu bëggoon du am ci ñoom cofeel te ay jullit dañu dee naaw ndax jullit bëggul loolu jullit dafa bëgg wax jëf ko loolu mooy mandargaam jullit donc nañu am yaakaar ci ne liggéey boobu leen sénégalais yaakaare ñu woo ñu ci gëm ne loolu lañ bëgg a doxal nan leen ñaanal yàlla rek yàlla musal leen ci seytaane musal leen ci pakk yi ba nga xam ne loolu ñu bëggoon a doxal daal ko mën a doxal Aliou. waaw Oustaz xam nga dafa nekk moment yoo xam ni sénégalais yëpp fi mu toll nii ci yaakaar rek mën a doon am waaw ndax si leen fale aussi tey noonu la war a demee yaakaar rek si leen fale kon yaakaar ji moom alakuli am na saloo que ni nu wotelee ñu nga jàpp léegi nag mu des li nga xam ñoom bi ñuy am ak taxawaay bi ñuy am loolu nag dañuy wax rek sénégalais yi nanu xëppi seen i bët tey xool fu jëm ak ñun xam nga oustaz ay discours moom sénégalais yi tàmm nañ ko dafa nu discours ba falu ba pare loolu sénégalais yi falu yaa ngi wax sax président bi mu àddee di wax ni dafa mu jubal jubanti li yëpp man fi toll ni jël ndax moment bi ngay nekk di opposé wu ak bi nekkee ci pouvoir bi bokkul bu nga nekkee ci opposition moom bu neexee ngay wax ni nii laa bëgg a def nii laa bëgg a doxale nii laa mel mais le fait que nga nekk ci pouvoir bi rek yow léegi yaa war a pratiquer yaa war maanaam wax yi mënatul ñuy di génnee nu ay slogan ak yooyu nanu pratiquer Sénégalais yi xam ne parce que bu ñu liggéeyee rek ñu xam ko mais bu ñu tàmmalee wax ju neex te jëf gi néew tamit moom seeru mooyam donc yooyu yëpp man pour man jërëtu ko léegi daal am na leen lenge yi Sénégalais yi ñoom la ñuy xaar ñoo waxoon dund bu seer gi ñoo waxoon naa bu seer bi ñoo waxoon suñu pétrole ak suñu gaz ñoo waxoon ministre yi dañ koy yemale yëpp yi ñu waxoon yëpp nañ ci dem point par point di ko dindi nit ñi ñoo ngi koy dindi léegi mu des nag lu am solo loo xam ni Sénégalais yi il faut ñu convaincre leen loolu mooy il faut may leen temps ñu bañ a gis nii rek ki toog këram liggéeyu dem wotee la joxe naa ko falu na damaa war a wutal liggéey loolu tamit problème la wala ñu ni dund gi ni mu seere nii kilo saako ceeb di jaru 21 000 22 000 Diomaye falu na daa war a dellu dem 12 000 wala 10 000 parce que loolu bu leen ko sénégalais yi mayee temps xañ na comprendre leen ci gën ci mën a génn mais le fait que sénégalais yi yàkkamti na xam ne état doxewul noonu mun lu cee génn noonu mun lu cee ñëw rek andi ci ay changement yu mel noonu mais du tee nag am na yoo xam ne ñoo ko moomal suñu bopp ñoo ko yoral suñu bopp mën nañ di ko def ñii ñu gis ne kat ñii lan waxoon ñoo nga jàpp comme ni ñu ko defee ci ñun ci bi ñuy teg gouvernement bi andi 25 ministres pour le moment nit ñi gis di xaar noonu la koy war a defee ci dund gi rapidement ñu wàññi ko nit ñi gis ni kat def na ay pexe noonu ko war a defee xeex ger wax ko léegi mais lu jafe la xeex ger du loo xam ne rek président moo toog fële ni damay xeex ger pour ñu yomb il faut sénégalais yëpp fekk si la mooy débat bi te moom lañ war a indi lu am solo nga wax ni loolu mooy li am solo c'est li nga wax itam lu dëgg la parce que xam nga sénégalais li leen tàmmal ay slogan fi ngay wax bu njëkk sax da ngay wax ñu ne ñëpp a yem non loolu baat na boo xam ne dafa yaatu ci Sénégal politiciens yi ñëpp a yem déedéet loolu bu ñëpp yemoon am ñu genn et puis lu ñu tàmm wax la quoi et puis lu ñu tàmm wax la diw nangam bu ñu yàkkamti nañu jël suñu temps parce que kenn doxul li gën a bon nag mooy sénégalais bi nga xam ne dafa farloo moo baaxul man nga far mais bul farloo
fi mu ne ñi nga xam ne ñoo leen joxoon seen carte tam bis bu ñu demee gis ne li ñu soxla woon ci ñoom amu ko dañu am courage yu taxaw ñii lii lañ soxla woon tam du tax ñu yedd leen du tax ñu ne la yow yaa ko faloon lan moo tax tey nga comporté woon nii amul sens li am sens mooy nit ki dafa yàlla rek xam ne nekk ci dundu doomu aadama man nga fal nit ba pare ëllëg mu woon la leneen lu bokk loolu la nga yaakaaroon ci moom gisoo gisoo nga am courage su del si daal ne du nii waaw du woon lii laa yaakaar ci loolu moo tax bàyyi lu am solo mais daal li ma bëgg a wax ne gis nga boo xoolee 25 députés yi 25 ministres yi ñu lu ma am solo la gis nga boo xoolee da ngay xool ne amul benn ministre boo xam ne dañuy mën ne lobby bi tax ñu dugal ko ci biir loolu daf ci am solo ñun bu njëkk dañuy jàpp ne il faut nga am benn ministre bu dëkk fële wala bu dëkk fële wala mu bokk région sàngam wala mu bokk tarixa sàngam wala mu bokk nangam yooyu nag aussi lu mën a bàyyi xel la gis nga soppite boo bëggee dem ci dëgg il faut que nga dem ci ak ci lépp waaw loolu mooy li am solo man daal jàppe naa ne maa ngi xool yoon samay bët di xool en tout cas li wóor mooy moom ñoom sénégalais yi duñ leen baal lu bare liñ baal xam nga ay temps dañ doon wax naan sénégalais yi liñ baaloon Ablaye duñ ko baal Macky Sall mais bii moo gën a pire kay maanaam bii li sénégalais yi doon muñal Macky Sall ak néew du fekk bii parce que Macky Sall au moins sénégalais yi doon xaar naan ba élection jot mais ñii gëw ma ni bu nekkul ci leen wax ak sénégalais yi doon xaar sax élection du tas yaakaaru sénégalais yi buñ ko tasee duñu sori yàlla moo dul seetaan loolu yàlla moo dul seetaan ay ndaw yoo xam ne dañu am taxaw pour changement ñii seen tànk damm ñii ñu dagg seen i loxo ñii ñu dagg seen tànk ñii dee ñoom ñu ñëw liñ jox leneen lu bokkul ak liñ soxla ci ñoom loolu man am mën na wax yëpp ci ne incha allahu rabbi yàlla du seetaan loolu yàlla dina boobu ci seen xol ba li ñu woon ci ak ci ñub yëpp moom la ñuy doxal beneen bi ma bëggoon ñu taxaw ci dëgg-dëgg te nga wax ko léegi mooy guerre bi xam nga guerre ñun ñoo ko war a xeex yal na yàlla yërëm yokk leeram jéggal ko ay bakkaaram muy bàyyi ba jaay gis bi ñuy dund ci guerre booba fii ñu toll tey ci ay OFNAC ak yooyu amuloon jamono bu yàgg la boobu sax Abdoulaye Wade ñëwagul ci jamonoy Senghor la mu bind benn poésie bu yaatu quoi mais lenn rek laa ci tànn téye ko ba léegi du ma ko fàtte mu ne neexal la jàgg loolu yoon day yàq am réew te du yoon mu ne nun gaa ñi bu ñu sañoon ñu jëlee loolu Sénégal booba yàgg na booba ay Abdoulaye Wade ak ay Macky Sall ñëwaguñu te jamonoy ak di ñu lay wax lu mel nii mu ne neexal la jàgg loolu yoon day yàq am réew te du yoon nun gaa ñi bu ñu sañoon ñu jëlee loolu Sénégal da ko bàyyi mooy Ndiaye di wax booba yàgg na te léegi da ngay gis léegi yow loolu nit ñooy war di taxaw dugg léegi oto policier wala gendarme arrêté oto ci ñoo xamante ni nekkul lu jaaru waaye da koy lu ngay gis sax emprunté bi mooy wàcc chauffeur bi du wàcc emprunté bi mooy wàcc am nu mu def ak moom jël soit yéeg pour que oto bi mu jàll yooyu sénégalais yàgg nañ koy gis mais dañ naa bàyyi mu jàll yooyu nag lañ bëgg a wax ne nit ñi lépp loo gis loo xam ne lu nuru safaan ba la loolu reeteet ko du bàkkaar waaw même ci sa biir quartier bi nga nekk nga gis fa ku ko nekk di def noo naka su dul noonu ak njubali reeteet ko wax ko chef de quartier bi dem gendarmerie wax ko yooyu du ay bàkkaar lépp loo xam ne lu bon la alxuraan daf ñu digal ñu digle ci lu baax su lay day tere lu bon lépp lu bon nañ ko reeteet lépp loo xamante ne ni lu baax la gën ko siiwal ba nit ñi mën ko jëriñoo. waaw oustaz xam nga wax nga lu am solo mooy taxawaay bi nit ki war a am ci moom mi amoon yaakaar ci nguur xar tànk tubayam ngir fal ko dem ba ci biir gis ni kat la taxoon ma fal ko nekku ci bu bañ a dugg ci dynamique gu farfarloo waaye mu wax aqulaahi taalaam la ma gisoon kat gisuma ko dafa séenee sol tànk dàllam ngir xeex na mu doon xeexee bu ko defee du nekk ak farfarloo ak farloo waaye du farfarloo far ci dëgg aayu mais farfarloo moo aay mooy saa yoo jàppee ni lii du dëgg rek war nga ko mën a contre mais boo jàppee ni lii dëgg la bu la ci kenn bul ragal ku la ci mere mais jàppal ni mooy dëgg nga nekk ca donc loolu boobu courage nag nit ñi amuñu ko léegi nit ñi li ñuy gis mooy farfarloo langue politique léegi li ngay gis mooy ku farut ak yow nga saaga ko xas ko wax ci moom lu bon lu baax lu bon loo xam ci moom nga génneel ko parce que àndu leen bokku leen langue politique te nag politique il faut ñu xam ni bu ñëpp mënoon a bokk benn parti kon parti yi du bari même Ousmane Sonko bi mu ñëwee dafa dem wuti ci parti fekk na fa ay parti lu tax dugg ci biir parti yi dafa dem créer parti am ak ña ko gëm ñamu bokkal gis-gis ñu dem convaincre sénégalais yi ba tey ñu am président de la république seen biir parti noonu la fi parti yëpp nekkee léegi nag parti bu nekk
nit ki far ci benn parti taxul mu bañ la taxul mu seem noonu mais dafa gëm ñi moom fii la mu nekk ca mais il faut ñu nangu loolu mais jamono yi te loolu nguur gi ñu ngi leen ciy xaar ñu ngi rectifier loolu jamono yi li ñu gisoon mooy ku àndut ak yow wala Ibra Mbaye àndut ak yow loo xam lu bon ci Ibra Mbaye nga wax ko utiliser réseaux sociaux yi am na ñoo xamante ni dañ leen di woowee sax les militants plumes mooy ñoo xam dañuy toog rek seen clavier di wax ñoom kenn du leen xam ak créer ay compte fictif compte yoo xam ne Ibra Mbaye mën naa toog fi mu toog créer 20 comptes yoo xam moo koy animé alimentation yi moo koy def mooy publier mooy def lépp alors que bu Aliou Diouf génnee Ibra Mbaye moomu mooy ñëw 20 fois yooyu saaga ko ci bu ko defee mu jàpp ni 20 personnes moo ko saaga fekk kenn la yooyu tamit ay mbir la yoo xam ne day yàq jikko yi askan wi il faut état bi wax ci taxaw ci taxawaay boo xam te ne dafay jógee ñu bàyyi nit ñi ku ci nekk fa nga bëgg a bokk nga bokk fa na ko bëgg a defee nga def ko tey jii coalition Diomaye bii kañ ñaata parti politique ñoo leen gunge mais ay parti politique yu bare bare la parce que ci génération bu nekk rek daanaka da nga naan kenn moo fay nekk président tey Sénégal ñu ngi si 350 partis politiques mais 5 présidents rek leen mas a am 5 présidents de la république leen mas a am te 5 présidents de la république yi ñaari ñoo bokkoon benn parti muy Senghor ak Abdou Diouf yeneen ñaari ci des nit ak professeur am la muy Ablaye Wade ak Macky Sall Ablaye Wade fi nekkoon moo formé Macky Sall alors tey Diomaye bi ñëw moo jóge feneen mais booy xool daanaka mën nga ni ci boo doon xool ci parti politique da nga naan ñetti parti politique rek kon moo mas a am président de la république 5 présidents yi ndax bu dee Senghor parti socialiste bu dee Abdou Diouf parti socialiste la bu dee Abdoulaye Wade PDS la PDS moom moo formé Macky Sall moo ko yar ci politique moo ko defal lépp ba mu xëy première kiyam candidature am c'est la nekk président de la république donc kon mbir mi du parti yi ku ci nekk maanaam yor parti sax taxut ngay dem élection man foofu bokkuma ci nit ñi gis-gis day gis ñoo xam dañ naan la parti yi demul élection da leen a war a tas mais parti yi dana ñëpp mënut a dem élection parti yi bu ñëpp doon dem élection tey da nga naan am nañ 350 candidats est-ce que loolu dina kii boo demee États-Unis dañ naan la candidats yi bëriwul parti yi bëriwul mais c'est pas vrai candidats yi bëri na kii parti yi bëri na mais candidats yi moo dul bëri parce que dañuy def dañ koy organiser ba bu ñuy yëg si ci candidats yi day fekk parti yoo nga xamante ni gëm nañ ni keneen mën na la porter seen candidature ñu dem ànd ak comme li xew fii rek boo jëlee coalition Benno Bokk Yaakaar ñaata parti ñoo fa nekk nga jël coalition Soppi temps Ablaye Wade ñaata candidat ñaata parti ñoo fa newoon nga jël coalition Diomaye Faye bii gañ élection barki dem ñaata parti politique ñoo fa nekk donc noonu lay faral di doxee léegi nag il faut ñu am courage am démocratie ci bàyyi nit ñi ñu am liberté xool parti bu leen neex ñu dugg fa am na ñu doon réeroo ak coalition Diomaye bii ba dem ba ci wàllu yi ñoom lañ jàppale donc il faut nit ñi am esprit de dépassement ci Ibra Mbaye mii tey yor parti bi ko doxal te séqatu lenn lu langue politique suba mën na noo dem ba mu ñëw sax soutenir sama candidat wala ma dem soutenir candidature loolu nag bu nekkee si ñun nekkeen gi dina rafet wax ji dina rafet duñ saaga kenn ndax da ngay xalaat ne suba mën naa ànd ak moom waaye bu dee tey koo àndul rek saaga ko xas ko teg ko ndëmm bu suba bu ngeen àndee nga rus waaw xam nga sénégalais yi ñu ci bëri li ëpp ci ñoom dañoo yaroo seen sax lañ koy mën a waxee ñu dund li nga xam ne mooy seen topp seen bakkan ci réseaux sociaux yi mel noonu nga xam ne dañ koy jël nit di ko fay ab xaalis ci saa boo Aliou Diouf génne rek noonu ko doon xeer noonu ko saaga loolu dafa mais li ëppoon solo mooy ñu jéem a góorgóorlu ñun ba dund loo xam ne sëñ bi daf ko jàngale gis nga bari waa ci réseaux sociaux yi li koy faj mooy noppi mooy tonton lu am solo la bari waa na wax noppi mooy tonton bari waa na nga génn nga saaga ma baal la ma jéggal la loolu tamit lu ci am solo la gis nga dëgg heure boo ci nekkee da ngay am problème gis nga yonent yi nga gis ku ci nekk sa projet boo ko tegee ay nit ay taxaw saaga la xamal la ne li ngay woote yow da nga dox am na ñoo xam ne da ngaa réer da nga sànku non mais danaa leen wallaahi sànku moom léegi di leen tontu naa leen yéen a bëgg a réer yéen dañuy xool nangam dana leen déedéet wallaahi réeru moom yàlla moomu yóbbu ci yow mu nekk tontu boo xam ne tontu bu simple gis nga ñii nekk réseaux sociaux yi saaga teguñu ko fenn nit ki war na mën a joxe li muy joxe te du saaga te dina ko wax ci ñi nga xamante ne noonu la gën a tegge noonu mais ñi nga gis nag ñu nekk ci loolu ñoom xañ na dañ ciy am loo xam ne ca la ñuy am te loolu li koy indi yëpp mooy
mooy yoonu jub gis ngeen nit ñi jub lu man di xew allah kulli xaal ak lu la gars yi man di yegg itam yow teg ko ci yoon bi rek te bu fi nekk sax di tontonte parce que daanaka nekkul loo xam ne tontonte bi lu am solo la kon wala nga ne diw lu tax mu wax nangam ma joxe benn leader mu ñëw ne moom pare na pour jàppalante gars yi et c'est normal kooku kenn mënu koo wax ne ko lu tax mu wax ndax expérience bi nekk ci moom wala xam-xam bi nekk ci moom nit ñi war nañoo mën a ubbi diglu ndax kenn matul mais bu wax ne diw nekkoon na opposant mas naa wax sam nangam ak nangam ci jamonoy politique kon donc bu mu jegee Ousmane Sonko bu mu jegee Bassirou Diomaye déedéet am na ay mag yu am expérience fekk démb ak barki démb ñooñu nañu bàyyi ñoom Diomaye diglu leen ndax ñoom tam mature nañu kenn mënuñu nax waaye képp koo xam ne mën naa indil njariñ réew mi bu dee ñu jéem ko intégré ko tuddee sax transhumé bu ñu ko tuddee muy transhumé du problème mu transhumé mais ki am expérience am xam-xam mën la indil loo xam ne dina jàppale réew mi mu jëm ca kanam loolu moom ñu ngi wax ci suñu xalaat ne damay bëgg gars yi accueillir leen ci loolu. xam naa li ñu desee ci waxtu bariwul waaye dinañ ñëw ci au niveau local aussi parce que au niveau local dafa am taxawaay bu am solo yu am ci wàllu langue yi te nit ñi ba léegi ñu ngi posé wu question lu waral loolu te loolu tamit war na ñëw joxe suñu xalaat xam nga élection présidentielle yi boo seetloo ku mel ni coordinateur u Benno Bokk Yaakaar Mouhamadou Lamine Gueye bi ñëwee ba ci biir élection yi ba ci biir campagne bi si la déclaré ni dafa suspendre ay activités politique mu doon lu jaaxal nit ñi bi ci des mooy ni ñu doon gisee ku mel ni Ablaye Tine wàcc si terrain bi gisuñu ko même Magueye Boye bu ñu jëlee élection locale yi fi jaar ni gars yi defee campagne ci biir dëkk bi oustaz nga xam ni caravane yi dañ daan génn nekk ay 60 oto ñu fere ci xaalis bu bëree bëri élection présidentielle yi gisoo loolu nag sénégalais yi wala boo xombal waaye dañuy posé question lu waral loolu lu waral Lamine Gueye téye loxo lu waral gisuñu Ablaye Tine nan ko daan gisee mais lu waral Magueye Boye xañ na voilà doxe noonu bi ci jiitu mooy candidat Benno Bokk Yaakaar bi ci boppam muy Amadou Ba du politicien man pour man ayut quoi en politique parce que nit ki bu demee ban ne la yow yaa jiite coalition Benno Bokk Yaakaar ñun la yaay candidat Benno Bokk Yaakaar nga ñëw si ab dëkk fu mel ni Xombol fekk fi situation bu doy waar mooy dana ñëw fekk fi ay kàngam yoo xam ni ci wàllu politique ku ci nekk yaa ngi ber sa daara di ko doxal nga fekk fii Lamine Gueye mu nekkoon candidat Benno Bokk Yaakaar ci élection locale yi fekk fii Ablaye Tine ak li mu tekki ci dëkk bi nekkoon sax candidat à la candidature bu Benno Bokk Yaakaar finalement mu jëm jàppale ji Magueye Boye fekk fi ku toll ni Magueye Boye mu jiite dëkk bi maanaam nekk maire yow politiquement bu fekkente ni amoo maanaam politique dëgg rek mën ngaa raté mën ngaa laaj loolu nag moo tax Amadou Ba parce que ku mel ni Lamine Gueye ku mel ni Ablaye Tine li ñu gënoon a sentir mooy Magueye Boye la Amadou Ba ëpp lu muy waxal moom ku gën a jigéen moom lay gën di waxal maanaam ñee kenn jox leen benn garantie ci fan jëm fan la loolu nag ñi def politique te xam politique dañuy xam ne lii bu sottee tamit ñoom lan lañ ciy doon maanaam buñ jàppalee xombal ba nu gañee ba Benno Bokk Yaakaar gañ fi bu boobaa lépp day dem ci compte Magueye Boye ndax ki nga xam ne moom mooy kilifa gi war a nekk suba buñ gañee président de la république joxu leen benn garantie buy wane ni gis na ni ñoo ngi liggéey joxu leen benn considération buy wane ni ñoom ñii kat kii vraiment jox nañu suñu cër te nag ay la yooyu ñu wax ko ak ñu bañ ko wax ñooñu dañ fee tekki dara ku mel ni Magueye Boye ak ni élection locale yi demee woon nga xam ni bi gars yi defee candidat à la candidature ci Benno Bokk Yaakaar matoon presque 4 wala 3 muy ki nga xam te ni moo di Lamine Gueye Magueye Boye Ablaye Tine ak Sëñ Mbacké Anne donc ñooñu leen ci gënoon a xam bi Benno Bokk Yaakaar tànnee ki nga xam ne moo di Lamine Gueye daanaka ñi des ñëpp danoo dem ànd jeeg Magueye Boye ci gox yu bees boo jëlee coalition boobu réyoon na oustaz réyoon na trop
mooy ay Ablaye Tine ay Mbarou Dieng ay Babacar Ba ay Demba Ngoy Sibi ah ay Pape Ndëri Ndiaye ah ñoo ñëpp dem jàppale ji ki nga xamante ni moo di Mbaye Boye waaye loolu yëpp teewul bi élection yi génnee ñetti carte dong lan rawee Lamine Gueye coalition boobu la muy rëy ñetti carte rek lan rawee Mbaye Boye kon kooku am na lu mu tekki ci dëkk bi te man gëm naa ni Mbaye Boye Lamine Gueye li tax gañu woon élection yi mooy le fait que mu nekk candidat bu Macky Sall c'est vrai que am na ñu bari ñu ko woteel ngir lan ngir li nekk Benno Bokk Yaakaar bi mu nekk candidat Benno Bokk Yaakaar am na ñu ko woteel ngir loolu mais am na ñu bari ñu ko woteelu ñoo xam ne c'est parce que Macky Sall moo ko tànn neex naa expliquer oustaz parce que boo jëlee élection yi fi mas a jaar ci élection locale Benno Bokk Yaakaar mosu koo gañ Benno Bokk Yaakaar mosu ta gañ xombal ci élection locale première élection yi fi am muy 2014 ki nekkoon seen candidat ñi koy wax Maxaali Ba mu nekkoon seen candidat Pape Mboup moo gañoon élection yi waaye moo ngi demoon ci réew mi bu Idrissa Seck bi mu gañoo ba pare la doog a dem Benno Bokk Yaakaar élection yii ñu génn ki gañ élection yi di wuyoo ci turu Mbaye Boye ci gox yu bees la demee élection donc candidat APR. donc candidat APR la donc candidat APR la woon à la candidature waaye ci gox yu bees la demee kon Benno Bokk Yaakaar gëñul xombal te élection yooyu dañ ko boole woon ak élection départementale mais lii ñu gis mooy gox yu bees bi mu gañee départemental ba pare ñi demoon woteel Mbaye Boye en tant que Mbaye Boye danoo delluwaat woteel Yewwi Askan Wi ci xombal ñi demoon woteel Lamine Gueye en tant que Lamine Gueye ca Benno Bokk Yaakaar danoo delluwaat ci élection départementale woteel Yewwi Askan Wi Yewwi Askan Wi gañ biir xombal ba pare Mbaye Boye gañ ba pare sax ñaari candidat Benno Bokk Yaakaar rawante si ñetti carte xam nga loolu du logique xam nga loolu am na lu muy wax le fait que ñaari candidat bokk benn clan benn parti demoon déposé ji seen candidat à la candidature ñoom ñaar ñëpp nekk élection nekk candidat ñu dem élection kii jël P kii jël 2 ba pare ñu rawante ay ñetti carte mais ci même vote boobu élection départementale yi keneen gañ leen xam nga kon loolu li mu tekki mooy ñaar ñëpp ñi leen woteel dul ay militant Benno Bokk Yaakaar ndax bu ñu doon ay militant Benno Bokk Yaakaar kon ku nekk kii bu woteelee Mbaye Boye kii woteelee Lamine Gueye bu ñëwee départemental bu ñu woteelee ñoom nag seen parti kenn du leen dab mais leenu gis mooy Yewwi Askan Wi moo fi gañ kon loolu li mu doon tekki mooy nit ñi toppoon nañ leen mais toppuñu leen pour Benno Bokk Yaakaar léegi nag ñu ñëw élection yi ñu candidat bi muy président Amadou Ba waroon a am gis-gisu li xew ci xombal mu war a gis ak Lamine Gueye waxanteeg moom lu mu dul waxanteeg Mbaye Boye waxanteeg moom lu mu dul waxanteeg Ablaye Tine gis Ablaye Tine waxanteeg moom lu mu dul waxanteeg Mbaye Boye ak Lamine Gueye gis Mbaye Boye waxanteeg moom lu mu dul waxanteeg ñoom ñaar ña ci des ñëpp ku ci nekk mu jox la garanti ci fa nu jëm kat dañ cee am cër te mënoo cee ñàkk bu ko defee ku ci nekk xar sa tànk tubay dugg ci biir terrain bi mais gisuñu loolu leenu gis mooy mais am na ñoo xam te sax jàppoon nañ ni ñoom xombal am na ministre ba pare jàpp nañ ni élection yi sa waay da koy gañ muy Amadou Ba te bu gañee sa waay day nekk ministre mais tey imaginer woon bu fekkente ni Amadou Ba moo gañoon ñu ni xombal am na ministre comme ni ñu ko amee woon ci Antoine te ñu yéene ko xombal bu baax a baax Mbaye Boye nekk ministre bu Amadou Ba ci jamono yii waaye bu boobaa Ablaye Tine lan mooy nekk carrière politique Lamine Gueye lan mooy nekk léegi politique mais ñoom tamit ay politiciens la ñoom est-ce que dina nangu loolu Mbaye Boye est-ce que dina ko nangu loolu c'est vrai te nag nit ñaa ngi naan nit ñi dañoo soxor dañoo waroon a jàppale Mbaye Boye bu Amadou Ba gañee mu nekk ministre ak yu mel noonu donc amul benn garantie buy wane ni dina nekk ministre waaye même bu nekkee ministre ñeneen ñi nga xamante ni ñoom nag seen bopp lañ am te di politique te climat biy dox ci politique bi wane ni fan jëm ëllëg yéen da ngeen di dee politiquement ñooñu est-ce que dinañ seetaan loolu moo tax gars yi ils sont très kii dañoo xalaat bu baax a baax ci li ñuy def Mbaye Boye kii ñu ngi waxee Lamine Gueye dafa dem ba ci dernière minute mu libéré ay bitam ni leen ku ci nekk woteelal fu la neex loolu mooy bu leen woteel fa ma jëm bu leen woteel Benno Bokk Yaakaar
Ablaye Tine ni muy doxee ku xam Ablaye Tine ci wàllu politique ak ni muy doxalee ci wàllu politique élection yi dem ba jeex te kenn gisu ko fenn moom tamit daanaka noonu la doxalee li mu tekki mooy ñoom xamoon nañ bu baax a baax fi mu jëm. d'accord xam nga li nga kaaw xombul dafa nekk kaa boo xam ne dafa laaj njàngat boo xam ne njàngat bu xóot la xam nga xombul amul électorat bu rëy. ñun li ñu arrangé xombul laay mooy ñu booloo ci benn say. mën na yëkkatandoo mën na tëralandoo mais politique seen bu ñu ko jaaralee ci xombul peut-être ñoom ñi nga xam ne ñoo nekk leader yi dañuy gàtt ndax li tax nit ñi gën leen moom te xombul dafa politique ñi fi nekk ñu ay ndaw gi fi nekk yoo xam ne yàlla moo leen dimbali yee leen gis nga analyse yi nga ci def nii yëpp lu am solo la gis nga gars yi bi ñuy dem ci ay jamono affaire ñoom ñëpp muy Ablaye Tine muy Lamine muy Odes ba leen dajalee pour waxtaan ak ñoom d'accord ñu ak li nga xam ne moom la parti bi teg ku ci nekk naa dem ak sa bopp Odes ñëw dem ak mouvement gox yu bees Ablaye Tine ñëw xool ressentir ko ñu def coalition bu dëgër comme ni nga ko waxee teewul ñu raw ak ay ñetti carte loolu doonte ku raw gàddu la victoire la duñ ko saltee lu am solo la waaye boo ci jàngatee bu baax a baax di nga xam ne kon Lamine bii kat wax dëgg yàlla ñu ngi woon ak doole yoo xam ne doole ñu bari la ak yeneen yoo xam ne bëgguñu ci sori ndax amuñu ci lu leer ndax demoon nañ sax ba xam ne ñuy gonflé électorat wu xombul am yeneen yoo xam ne ñuy jóge ci yeneen dëkk sax waxuma ñu ñëw di wote si yoo xam ne du ay environnement yi ñoom dégg naa fi ñu jóge Ndar moo wote si ak yu bëree bëri mais yooyu yëpp amul solo ndax mënoo ci course ndax amoo ci lu leer mais li ma bëgg a wax mooy gis nga nit ñi bu ku ci yaakaar ne am xaalis mooy doxal àdduna bi baax na nag lu am solo la mais am na ñu am ay valeur am na ñu am dignité ba léegi te gars yi dañoo jàpp ne xaalis loolu moo xewi gis nga xaalis boo ko yoree bu fekkee ne mën nga cee def lu baax def ci lu baax. ah mais slogan bu gars yi génne woon encaissé Amadou Ba hôtel Diomaye. waaw mais loolu la gars yi génne. mais encaissé Amadou hôtel Diomaye. man sax dama dul bëgg a encaissé xaalis. parce que bu fekkee da ngaa dite sax da ngaa war sa position daa war a leer. waaw mais am na ñoo xamante ni li ñuy gis mooy. xaalis bi muy joxe suñu xaalis la. waaw ndax da koo sàcc ci état bi. bu ca ànd comme daa jàppale ne kii daa sàcc. mais bu la jox ci xaalisu sàcc bi. c'est-à-dire dañu war a fexe ba yee suñuy nit yéen nit ñi ne leen fexe leen a góorgóorlu ba farumaak Aliou bi farumaak yow nag mu leer quoi nga teel a leer mais fii dafa am benn politique bu santé boo xam ne dafa mais politiciens yi ñoo bëgg loolu oustaz bu ñëwee seen kër même boo àndoo ñoom dañu bëgg ngeen leen yow laa àndal ñu dala seen xel dem. gars yi ma xamal la benn mbir. xam nga man dama koy wax damay faral di wax ne am na souvent dañ naan politiciens yi dañuy nax askan wi mais au contraire askan wi ñooñu nax politiciens yi. waaw parce que yow da ngay ñëw kër Ibra Mbaye génn dajeeg beneen politicien mu dugg yow nga dal sama xel ni non da koo nax man lay woteel. kii tamit jàpp ne yow la nax man lay woteel. xam nga demoon nañ ba bu ñëwee seet si la sax dañ lay génne fotal la génne la ci réseaux sociaux yi yónnee yaa ngi ànd jiw am na ci gis naa ci ay nit ñoo xam ne looloo tax ku mel ne sax looloo tax mu ñàkk ñoom dégg nga bi mu leen génne ne ñoo far rek di gis loolu ñoom dañ koy jógee naa boo kon booy léegi bu lay kii dañ lay filmé nangam dafa am yu xew yoo xam ne da ngay defe ne mën naa defar fekk mën naa yàq te yow yaa ngi dugg woon par exemple comme bu naa Aliou Diouf rek su ma nee mën na àndal itam mën na àndal quoi loolu nekkul parce que bañ gàcce ba dafay dugg moom rek koy nekk ak li wax gi bëri yow loolu yaay nekk te maa gàcce ba soo melee ni man na nga xam ne da ngay ñëw ma wax la dëgg gi benn yoon nga dem ma dem c'est-à-dire fii nag dañoo gëm ne xaalis moo leen di téye lu bëri gisoo ay xale yu doon am na xale yu doon xas Ablaye Tine tey dem nañ ci kat ginnaaw Ablaye Tine am na xale yu doon xas bëggee boy tey ñu nga ca bëggee boy am na ñu xeexoon pour Lamine Gueye léegi jóge nañ ci Lamine Gueye dem nañ feneen yooyu la ñu war a fexe nit ñi génn ci loolu boo gisee nag gars yi ñëw gañe leen kenn bu gëti boobu c'est parce que dañu xam ne ay tappale moo war a jeex ci réew mi gis nga tappale yi lañu war a bàyyi nit mais oustaz fu nu laajee mooy li ma wax léegi fu nu laajee Lamine Gueye ni ko lu tax nga dem ba ci biir élection yi waaw nga delluwaat ginnaaw wala boog nga ni retiré nga say laaj ko Ablaye Tine lu tax nan daan la gis mais war na noo laaj Ones Boy tamit lu tax ni mu fere ci élection yi ci élection présidentielle man nga cee jël ay rumeur ci nit ñi comme analyse bi ñu ci def léegi mais ñoom dañu war a ñëw sax ci fii ci rajo bi ay émission nay leer yow leeral seen position boobu parce que c'est normal ah ñoom ñu ñëw dañu war a ñëw fii ñoom dañu war a ñëw ku ci nekk ñu laaj la lan moo tax ndax am na naa la Ablaye Tine bi ñu demee ba mu xaw a jege dafay ànduwaat ñëw xam fi xam ñu la ànduwaat yu gërëm lem loxo
yoon ak affaire yooyu noonu c'est-à-dire affaire dafa métti moom dafa mujj métti ci ñoom bon ma ngay booy da ngay dégg mu ne tëll ñetti nawleen yi fi nekk dooloon ñu war a mën a toog bu fekkee ne intérêt xam ko la ñu doon wut ñoom ñëpp ñu war a mën a toog comme ni nga ko waxee Amadou Ba ñu toog ñoom ñeenti ñëpp ñu toog waxtaan xool li nga xam ne mooy seen njëriñ ñëw génn wax ko ci population bi dam solo mais kii daa aw fële yéexe génn def ay parrainage Abdoulaye Tine waxul ci ay waxi parrainage mais kenn dafay xëy rek génn bind ci benn ci setam par parrainage par aw loolu baat boobu bu yàq baat boobu def na ko de mais li mu koy yàqal moo ëpp li mu ko defal xam nga yàlla bëggul ndam waaw par aw mais non li mu koy yàqal doomu aadama yi c'est-à-dire ni ñu koy déggee mooy kii daf noo jaay doole dañuy forcé beneen bi ci des buñ ko fexee am mais oustaz xanaa xamoo ni communication maire bi normalement man wax naa ko ba tey ni muy communiquer dafa yéeme parce que communication fréquence la oustaz fréquence bu ëppee baaxut bu yéesee baaxut dañu yam mais moom ni communiquer xamul exact fu mu waree xam nga nit ku ci nekk dafa war a am koo xam ne nekk na ci wetam communication muy man muy yow muy kenn communication dafa métti surtout ñi nga xam ne sax ñoo nekk ci rajo yi mais par A ou B boobu mu def nii la ko yàqal ko beneen bi ci des gars yi tam dañuy def ay stratégie politique xamu nag loolu la xaw boo gisee baax xam ko dañoo bëgg kii dafa sox dañuy jàpp ne ma ngay booy bu demee ba nekk ministre ci nguuru Amadou Ba jëlewaat ko ci mairie bi du yomb wala ñu tëb mais oustaz ma ngay booy bu nekkoon ministre nekk maire mais ñi ko doon xëccoog ñoom dañuy gën a ñàkk loolu kay mais loolu la demee ñoom am ñoo xam ne analyse yooyu lañ ci def waaw mais ñiy politique xam nga moo tax ma ne la loolu kenn du ko bañal ñiy politique parce que kii def politique carrière u ëllëgam dafa bokk ci li muy def est-ce que day jàppale Amadou Ba rey boppam wala day jàppale Amadou pour gën a avancer xombal bu doon ne gars yi ñu dugg ci environnement yi ba mën a inscrire leen fii ay carte électorat xombal ànd moo réew ca bariwul moom li ñu arrangé duñ xombul la yi mooy ñu ne ci fekk yeewu ñor gis nga jóg fii ay dama loolu discours boobu discours buy jox gars yi fal leen ma jàppale leen ma ma jàppale leen ko mu jàppale ma ma jàppale leen c'est-à-dire loolu la ba ci Amadou ba ci keneen jàppale leen Amadou Ba mu jàppale ñu ma jàppale leen. mais Amadou Ba li mu def xombal loolu la def même tubaatul ba mu fa ñëwee. waaw gis koo xam ni ku mel ni maire sortant Daouda Tine. waaw ak lu mën a xew élection yi passé amoon na ay 3000 voix. waaw ngay ñëw tubaatul lu toll ni tubaatul nga fay ñëw mais war ngaa wax ak moom war ngaa liggéey ak moom mais keef xam nga nit ñi il faut ñu am bàyyi. suñu leader yi maanaam diw mooy maire. moom laay liggéeyal jëtee sa moom nekku ci te boo jëlee ku mel ni Lamine Gueye li muy def si wàllu social ci dëkkam mais kooku forcément am ñu ko ànd ak moom ak ñu ko bëgg ak ñu koy diglu gis nga Daouda Tine ci boppam wax na ko gisatul boppam ci APR mu baax waaw c'est ça loolu la ko xam nga gisatuma sama bopp ci APR du caaga ni APR di doxee mais li war a ñëw ëllëg parce que bu dee dafay sensé Macky Sall day dem Amadou Ba war a nekk président ñoom buñ liggéeyee léegi nag lan laa ci war a taxawaay bu ma ci war a am bu fekkee dalu sam xel. et puis nit ñi dañuy tey gis nga ay kilifa bu mu toogee ba waxtaanee mbir sax war naa am noo koy doxalee ba du si gis nga keroog bi ñu le maire rencontré ak Abdoulaye Tine ci ndogu loolu mu defoon woo gars yi nii nangam dañoo génn rek ne ginnaaw raay mokk na c'est fini c'est-à-dire nit ñi kenn dana dem moomu gis nga il faut que politiciens yi. oustaz xombal da ngay toog ci ak kër. waaw woote ak kër wuy si la. waaw. jigéen ñëpp wuy si la. waaw te yow jëkkëri jigéen ñooñu àndandoo ak yow ñoom ñooy joxe orientation yi gis nga fii dem mitinoo solti setoo tàccu laag ba élection jot nit fanaan ak jabar ba bët set mu ne ko diw laa bëgg nga woteel ko jëkkër ak jabar dafa for nan bàyyi caaxaan yi gars yi nan dem ci biir kër yi wax ak borom kër yi jéem leen a convaincre ci dëkk bi doxee am leen mais am naa ay jigéen bu may dem Cees yóbbu leen su ma wootee ñu ñëw yenn saa yi nga woo leen ndogu yenn saa yi nga woo leen seen kër te et puis am na loo xam te ne oustaz kenn mosu koo gis nga monsieur le maire ma ngay boy li xew këram loolu kenn mosu koo xew gis ci politique mooy maire boo xamante ni bu ñëwee weekend nit ñëpp daw wuti fa rang ku nekk ñëw rang mais yooyu oustaz am na ñoo xam duñ fa dem yow mii tey boo soxla woon monsieur le maire ci leneen lu dul comme façon bi ko nit ñi soxlaa da ngay am kersa dem fa ndax buñ la gisee dañuy jàpp ni li fi indi nit ñi rek ñoom moo la fi indi te boo nekkee jaraafu dëkk bi am na ñu lay soxla ci leneen lu dul loolu am na ñu la war a gis ci yeneen yu dul loolu mais yow tey jii ku ñëw sa kër
ñu ne ah la may wut lay wut enveloppe lay wut finalement am na ñu bari kilifa yu diñ ñi du ñëw sa kër ndaxte dañuy jàpp ni vraiment bu mu fi ñëwee ñu ni sama poos mu ma yëkkati. loolu war na koo réparer. bi des mooy war na def jàngat. diiran bu mu faloo ba léegi loolu di am élection yi bu ñëwee lan la ci gañe dañ ko fee gañ. waaw xam nga gañ bu doy waar sax. xam nga nit ñi nit dafa lëndëm te li ëpp solo dafa am ñoo xam ne yàlla gis nga ñi nekk en général ay jiit dañuy am man damay toog ba caag ma ne dafay am dañuy am ay problème dañuy am ay natt bi mooy léeg-léeg ñu nekk ñoo xam ne dañ leen di supérieur xam nga bu fekkee ne yow da nga ëpp xam-xam ëpp ma xaalis gën naa rafet kër bu ma amul ngor aw ma diine pour ma wax la dëgg du yow loolu mooy problème bi ñi lay jege yow politiciens yi chaque jour yaay seen supérieur ndax li ñu yaakaar ci yow c'est-à-dire nit ñi il faut que ñu ànd ak doomu aadama yi ci ay principe man bu may ànd ak nit damay ànd ak moom ci ay principe yi mooy maa ngi yow ñoo yem amul mustada'afin ak mustakbirin yow donc yow la yàlla natt ko nekk le maire bon donc man xomb laa dëkk mais du ma natt ne sa maire bii wala sa xaalis bii wala sa kër bu rafet bii ci ma gënee ba ma nekk sa dunguro di la gàccal di la am ñoo xam ne sax dañuy ñëw ne la diglu nga la wutal ay noonu. waaw diglu nga wutal la diglu nga kër xam nga nag kilifa guy wut ay nit. nga koy wutal ay noonu yow yaa ko rey. jeex na ndax yow li lay jiit mooy nga am ay nit léegi nag bu dee dañ naan Ibra Mbaye lay wax nangam wala ànd ak yow pour nga bañ ko pour ñoom ñu gën a placé wu. mais comme yow amoon nga ko am Ibra Mbaye nga ñàkk Ibra Mbaye kenn ngay dese. c'est que il faut ñu xam dañuy defi politique. nit ñi nag kenn moomu leen fi mu ne nii sa jamono bii dafa soppeeku ñoom ñoo war a soppeeku. te gis nga ku ci mel ne Ablaye Tine ma lay koy wax ne du ma romb gars yi sax. non ci politique. boo leen ko fii sax jaar yi tamit jaar yi bokkul. non bokkuñu sax. Ablaye Tine carrière am Ablaye Wade la. xam nga ñaar moo am foofu. waaw Ablaye Tine dafa door ci politique te yorul dara. voilà te nekk xale di ci dox. jéego par jéego ba egg fi mu egg. ñi ci des. waaw Ablaye Lamine Gueye. dafa yor xaalisam. di def social ba ci yàgg. waaw gars yi dugal ko. gars yi daal di ko yanu dugal ci langue politique magay booy aussi dafa dem ba gis ni yor na dara mu doog a wàcc ñimee wàcc si langue gi kenn nag ba mu yorul dara te du dara la nekkoon ci langue politique gi waaw mënunoo bokk mënunoo yam ñoom ñëpp ku ci nekk sa lépp lañu fekk gis nga Lamine Gueye aussi xam naa la wax rek benn communication par A ou B maa ngi waxaat beneen communication dafa am solo ñoom nag duñ ci bàyyi xel pour koy def Lamine am na lenn tuuti rek yaakaar na ko ci ay intellect ay borom xam-xam yu bëri yoo xam ne war nañ ko ginnaaw ci loolu lañ ko war a ginnaaw. man dama doon fo rek man naa maa jox xonkal ci erreur mais yooyu kenn du ko. waaw mooy communication yi. non communication donc gis nga nit ñi dañu am ñu nekk ci seen wet bala ñoo discours loolu loo ay amoon ñu nekk ci sa wet gis nga Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku yàlla bind boo la gën mais amoon na ñu nekk ci wetam. Sëñ Tuubaa amoon na benn majlis shura Yonent bi amoon na benn majlis shura mais yooyu ñoom dañ koy fay c'est-à-dire ñoom bu xasee ba ne ci bopp bi ñoo ne ci bopp bi. ñooy orienté ñooy wax. non ñooy buur ñooy buur boo leen bëggee sonal sax ci ay discussion ñu éliminer la. mu mel ni weekend bii ñu génn. Lamine Gueye moom mu ñuy wax. xam nga élection yi bu mu jàll ak wax ji mu ci waxoon ci nee na dafa arrêté dakkal na ay activité am ci biir Benno Bokk Yaakaar. léegi nag def na benn rassemblement boo xam ni. information yu ci doon joxe la dañ koy diglu après ñu dellusiwaat ndax dina ci baax ñu xam moom lan la ca wax lan la. Mes chers compatriotes, ces actions vont poursuivre, Inch'Allah. Elles vont même s'amplifier avec le mouvement AND. Car comme le prévoient nos textes, elles seront chefs de l'État bu bees bi ak parce que kenn ku nekk si ñoom yàlla dogal na pour xam ginnaaw loolu maa ngi leen di xam ni kenn ku nekk bu mu ci waree wax dellu seet dellu saaga dellu turoo dañuy bàyyi ba nit ñi nekk ci li ci war a def kon nag loolu foog naa ni nekk na si biir bépp doomu Sénégal ak fu mu nekk ci àdduna waaye ku ne xam na ni man ci demoo jaay la ñu fekk ci xeet bu màgg muy xeet bu jullit muy xeet bu korite mooy profité ci occasion bi ngeen baaraam la ñëpp ngeen baaraam di ñaan yàlla mu doole bu baax fekk te mu bañ a nekk suñu biir doole ginnaaw loolu maa leen di yéen sama ay mbokk bu xombal ak Sénégal ni leen
loolu yëpp boo xoolee dafa mel ni du jur ay espoir wala ay mbébét yu yaakaar ci réew mi ak askan bi loolu nag ñun ci loolu yàlla dogal na ku mu xam ni ci loolu la mu sa nekk ndax laataa ñuy sos mouvement bi ci gox bi ak li ko wër yëpp ku ne xam na ni loolu moo mos a nekk suñu taxawaay kon nag bu mel noonu su fekkee ni xamante ni ñu jiite tey jii réewum Sénégal ñëw nañu woote jëm ci loolu ñun mënu nekk lu rafetlu ko te fas yéene ànd ak ñoom lépp loo nga xamante ni ñoom dañu nekk jëriñ Sénégal ñu def ko pour que doomi Sénégal am jàmm mouvement ànd bii nga xamante ni moom la ñuy def tey mun naa wax ni lancement bu sectoriel fii ci Xombal ak li ko wër mouvement bi li ci teg mooy alliance nationale pour le développement, l'équité et la solidarité. Alliance mooy union ak daje boo xamante ni ay góor ak i jigéen ay mag ay ndaw dañoo kenn ku ne leen am nga ko ñu def alliance passante ñu ni alliance bi pour le développement pour que kenn ku ne si ñoom ñu mun a gis seen yokkute ci seen kanam pour l'équité ni ko teggee fii du yamale maanaam du yamale parce que ñëpp mënoo yam maanaam yamale bi mooy kenn ku nekk li nga mérité lan lay jox loolu mooy équité pour le développement et la solidarité mooy li nga xamante ni ñoom ci loolu tey ci loolu la ñuy dox kon mouvement bi loolu la ñu ngeen xamee ko loolu loolu yëpp nag nga ko fas ci benn baat di ko ànd nga xamante ni ànd kaa ñu ànd dem marché kaa ñu ànd dem jël ànd ak tey sama mag jël kaa ñu ànd dem jàngi kaa ñu ànd dem def lu baax loolu mooy baat bi nga xamante ni moom la ñu daanaka defee ci biir mouvement bi loolu nag la ñu fas yéene incha allah ci digalal chef de l'état bu bees bi ak gouvernement bu bees bi nga xamante ni ñu ko dégg doomi Xombal la tamit Ousmane Sonko ñu ñaan ko yàlla mooy mission bi mu réussir bu baax bu fekkee ànd joxante la ko pour lépp lu nga xamante ni ñu fekkoon ni suñ fii nekk di ko def bu fekkee ni ñoom ci tànk yoo la nekk incha allah heure bu ñu desee gis ñu sama mbokk yi Xombal ak li wër Xombal ma leen di fàttali ni lu toll ci ñaari at ak nii daanaka mouvement bi ñu ci tàmbale woon doon liggéey dafa nekkoon liggéey boo xam ne nag mun naa wax ni génnee wuñ ko woon wala boog dafa wuñ ko woon bu officiel waaye ku ne gis nañu ci Xombal ak ndaw ak ñi ñu àndal ñu suñuy profité di leen masaw ak di jaajëfal muy responsable yi muy militants yi muy sympathisants yi nga xamante ni boobu ba léegi ñu toll ci ñaari at ñi ngi ànd ak ñoom di liggéey di def ay secteur di def ay cellules ci koñ yi loolu nag incha allah bëgg nañ koo continuer waaye du ñu yàq ci Xombal da koy génne nit ginnaaw Xombal waaye objectif bi mooy fexe ba gox bu nekk ci Sénégal mouvement bi nekk waaye loolu lay xam incha allah li nga xamante ni xam naa ni mun nañ koo fàttali ci gis bi pour wax ni rek li tax ñu def mouvement pour que yaatal bi ni dañuy génn Xombal pour koo wesaare ci Sénégal mooy yéen ñi ñu am ci askanu Sénégal yéen ñi ñu am ci doomu Sénégal ñu ni nag pour leen fàttalee tuuti loo xam ne xam naa ni fàttali ko ci loo at ñii rek ñu génn maanaam 2023 2024 ci ay taxawaay yoo xamante ni yàlla dogal na drogue bi njiitu gouvernement bi yàlla joxal kër gi démb le premier ministre Amadou Ba ñëw foog naa yëg ñëw na ay kàddu yooyu di ko jooyal di ko wax li nga xamante ni boobaa léegi ci samay mbokk ak samay xarit laa àndee lool ñu boole suñu déba suñu taxaar lu mu am defal ko askan bi bokk na ci ndox mi nga xamante ni boobaa léegi ñu ngi koy fexe ba fépp fu ndox léegi ñu yegal bokk na ci école bi nga xamante ni ñun moo ñu jóg lépp lu mu am wala ñu tàmbalee wala ñu yàq ñu fexe ba incha allah bokk si doomi Xombal yi nga xamante ni fépp koo xamante ni salle de classe manqué woon na fa lan jëmal def na ko pour ñu am et puis yi nga xamante ni sax école war na fa am sax fexe nañ ba tabax ba école am waaye bokk na si ngeen suñu sœurs yi ak suñu frères yi nga xamante ni yàlla dogal na ay étudiants la te yenn saa yi bu ñu génnee Xombal dem Dakar wala Ndar wala Bambey yenn saa yi ñu tumurànke ku ne xam nañ suñu diggante ak ñoom mosuñu leen a seetaan mosuñu leen a bàyyi ku ne xam nañ suñu
ndax ak bu mën a xew waxoon naa leen ma ne leen même bu ma leen jàppale ngeen am liggéey am xaalis sax dama leen bàyyi ndax man maa am yéen ngi leen may xaalis incha allah kon nag li nga fi jigéen ñi foog naa ni tey bu yàlla defee gàmmu ba suñu nawle yi ñu bokkal dëkk bi kenn ku nekk di jéem lu mel noonu loolu dañuy sant yàlla waaye du na bàyyi incha allah beneen bi mooy gis ngeen ci wàllu fekk kon stas muy noonu muy discours Lamine Gueye ci semaine bi bu dee kon benn rassemblement boo xam ni information la doon joxe li ci mën a jàngat nag bari na am na man lu ma d'accord ci côté ak lu ma d'accord li ma d'accord mooy le fait que élection yi passé amu ci woon benn taxawaay wala boog li wolof naan sëfut jën sëfut yàpp mooy kenn xamul ban tànk la doon feccee wala dafa libéré woon ay militants ku ci nekk def choix bi la neex te ci li nu am ci information li ñi ci ëpp ca coalition ba Diomaye Faye lañ dem kon bu dee day def politique yàlla na te rapidement mu def benn ndaje moo xam ne dafay téyewaat ay nitam maanaam ndaje moo xam ne day wax ni maa ngi nii ñëw naa maa ngi nii dem ma fenn ndax bu ay élection amee nga bàyyi say nit ñu def choix boo xam ne ànd na koog yow choix boobu nga topp ba pare xañ na ñu ci ëpp fan aw kooku gañ mën na tax mu am ñooñu am bëgg-bëgg resté ca foofa bu dee da ngay def politique nag boo fekkee intelligent nga ci li ngay def rapidement da ngay def rassemblement pour wane say nit ni maa ngi nii dem ma fenn
loolu d'accord naa ci ak moom waaye ci biir discours bi boo déggee day mel ni moom jox na ay loxo nguur gu bees yi loolu nag la d'accord gut ak moom ndax dafa teel donc nag gaa yëpp fa lañ jëm ma ngay booy normalement fa la jëmi ndax waaw ndax loolu la waxoon waa xombal maanaam bi mu gañee xombal ba pare dem bi mu dem di wax ni dafa dem benn bokk yaakaar dafa gëmloo sénégalais yi ni xombal waaye am dëkk mënoo koo yor di contre état logique par logique bu dee loolu dëgg la ci moom kon li muy war a waxaat waa xombal mooy damay dem ndaxte ñooñu ñoo yor léegi état donc donc façon boobu gëw moo ko te ànduma ceeg moom mais logique par logique la mu waxoon xombal waaye ba muy dem ci benn bokk yaakaar kon dina ko waxaat léegi nag Lamine li tax ma ne ànduma ak moom ci loolu man pour man dafa teel xam nga tey bu doon dafa def déclaration ci biir élection yi campagne bi ni moom kat dafa nekkoon fee waaye bana day jàppale ci benn kële coalition Diomaye amul benn problème mais comme moom dafa neutre safut jën safut yàpp li gënoon mooy nag mu bàyyi au moins ñu déroulé mu xam fan lañ jëm sinon day mel ne day njëkkante booy bu leen fàtte nag am nañu gore ñu fi nekkoon ci Pastef muy ñi fi nekkoon rek dinaa tudd Diagne parce que nag ak lu man di xew élection yi mu neex ak mu metti élection locale yi moo sampoon ndëndëm wéet ca lool amoon ay 200 xam 300 voix ñu koy sax ree mais mu jàpp te bàyyi rek oustaz nga xam ni yàlla rek ay yàlla te gis nga nit ku gore ca la mu nekk yàlla fekk la ca Diagne dafa ñëw gis ni sax nit ñu bari gëm Pastef dañoo dem jàppale ji ma ngay booy mais teewul mu rek gëm li mu gëm nekk ca élection yu ñëw mu campagnal Pastef la mu am mu doy ko mu toog fa mu toog ba tey gis nga bi sénégalais yi di ko wusi di fal ak président Pastef dafa yomb ci moom kon kooku nag nañ ko bàyyi xel te xombalwaay yi nanu xam ni nit ku gore la ku gëm li mu gëm la ndax nag élection locale 2000 yi génn riir bi bari woon na lool xaalis bu bari lool karawaan yi bari lool waaye mu ni tekk fam ni tekk rek te xam ne dëgg rek mooy dëgg léegi nag bu fekkee Lamine dafa anticiper loolu donc waxul lu leer waaye nee na d'accord na ci li Diomaye wooteeg nangam kon day mel ni moom ubbi na porte pour jëm foofa waaye bu boobaa nag nan lay def ak Diagne moo tax man dafa teel donc kenn dàqul mu dem jàppale ji sa bay waaye war nga mënoon a def beneen defin bu dul noonu man li ma gis mooy mënoon naa dajale ay dëpp lancer mouvement comme nee na mouvement national la am na ñu ko représenté Touba Toul am na nag ñu dégg ñu ne Aliou Diouf ñëw na mais du bii waaw beneen Aliou Diouf la bu njëyeen waaw wax na Saliou Sène xam nga daanaka président zone yi la fi tudd Saliou Sène bu njëyeen sarax ak Diaw bu Thiénaba waaw c'est loolu baax na mouvement national nga lancé ko man jàpp naa ni mënoon naa yemagul si loolu rek daal di remercier nag ki nga xam ne mooy président bu bees bi toog diglu xam fu mu jëm garder kabam garder ay nitam liggéey ci au niveau local bañ a yàkkam di dara voilà xam nga gars yi li xam nga dem ak informel moo baaxoon loolu dugg lu nekk da nga ko war a teg ci aw yoon teg ko ci aw yoon institué affaire bi teg ko ci aw yoon mais gars yi dañuy dem rek xam nga boo xoolee affaire yaa ngi wax léegi ne la affaire bi ñuy kii ba xaalis ba moo fi nekkoon di cadre suñu cadre nekkoon candidat waaw nekkoon candidat bi bu wóor la ñu doon installé ay booy Mamadou Sène ay ñoom Cham ak ñeneen boobu doon teg parti bi ci aw yoon mais keneen comme bi diggaan du ñëw affaire rek daa ñëw di rek xombal amuloon fi boo xam ne kuréel boo xam ne dafay nekkal affaire amu fi ay benn nit comme Lamine moomu ne da ngay jékki-jékki rek ñu ne la mooy coordinateur u affaire mais Lamine Gueye sax danoo jékki-jékki rek mooy candidat bi waaw mais daanaka avant loolu kenn mënta xam bu fi nekkoon xaw ma obestin xaw ma ak yu mel noonu fi nekkoon rek di kii ku leen neex ñu tegal ci seen kanam affaire yu mel noonu yooyu moo fi amoon léegi nag loolu yëpp jeex na donc li ci am solo mooy gars yi ku fi dem élection yi locales yi passé waa Pastef doon amoon de Pastef bi ñuy dem ak élection ak di dem ci honnête dañuy jàppoon par exemple Diagne xañ na day doolu ñoo xobbal siiwagul noonu ak yu mel noonu mën nañoo dem ànd ak moom te loolu sax du discipline mais du logique man benn boy bi ma invité woon du logique bi man Pastef ba léegi dama leen a mere ci loolu muy xale yi Pastef yi jàppale ñoom parce que mënuñoo dem jox doole magay booy ba pare mu ngoog ne ko kaay ñu xeex te ñoom noonu la def noonu la demee loolu la demee woon mais après lu ko réculé na réculé ko trop quoi mais fekk day fekk mu parce que dem nañ koo pare waaw dem nañ koo pare mais nekkul loo xam ne après ñu xoolaatee xam nañ ne nekkul loo xam ne lu logique la bon fi nag jamono bi ñu loolu demee nag moom gars yi
Dakar. waaw ñu liggéey pendant ay at. waaw te kii mu nga fële. parti socialiste. waaw kee nekk PDS. yore nguur gi. te dañoo liggéey ak yeneen i maire yu bari bari. waaw mais loolu du logique. même état oustaz nan gore rek xam nga lan mooy. boo ñëwee yaa seet. oustaz na nit ñi gore gis nga. boo nekkee ci mbir ba pouvoir ba daanu maanaam état ba daanu des fa te wutaat xaar yàlla. xam nga lii dëgg mooy maire yi nga xamante ni dañoo falu nekkoon ci Benno Bokk Yaakaar naan resté foofa te xaar leneen. ñi nga xamante ni danoo ba muy metteeg ban yurub dara danoo nekk ci Pastef nañu la dàqi seen wërsëg dañ leen bàyyi loolu mooy dëgg. gis nga maire yooyu bu ñu ko toogee te état war a am lu mu def ci seen dëkk boobee dañ koy def. force mais état doxewul. c'est-à-dire loolu laa gëmul ma dama. non yeneen yi ñuy wax du loolu de xam nga état budget la. waaw bu ñu tëggee budget. waaw. daan ne lii day jëm ci santé lii day jëm ci nangam lii commune yëpp a ci bokk yam mooy fonds de dotation yi ni wax ak fonds de concours yëpp a ci yam ku ci nekk sanoo ko li nga ci war a jot di ko jot waaye ñoom waxuñu loolu ñoom li ñuy wax leneen la ay avantage individuel moo ci ëpp lu ñuy dàqee ci état mais pas ay commune dañuy sóor waa léegi nañ jël loolu yomb naa wax oustaz waaw dama ne oustaz Pape Mboup bi muy falu faloo wut woon ci Benno Bokk Yaakaar bi mu paree dani pour mu defar xombal day dem Benno Bokk Yaakaar est-ce que defar na xombal projet état bi fi am ba léegi mu nga fa magay booy bi muy falu gox yu bees la faloo donc nag xam na ni candidat bee la woon mais ba mu paree dani xombal waaye pour defar xombal il faut nga dem ànd ak état ba mu ñëwee ba léegi lu fi état def fi dara kon kenn duñu layal naan nu non il faut nga dem ci état doo ko mën a defar xombal loolu ay wax la nan la xam nga gis nga reconnaissance bi ëpp solo nag mooy te bu dee loolu la nan honnête daan ni nan bàyyi dëkk bi ñun ñëpp jox ko jaañ ndax parti ma nekk pouvoir bu dee li ñuy wax dëgg la kon jërul ñuy dem ca pouvoir ba nanu bàyyi jaañ mu ñëw jiite xombal xam nga lu tax kenn moo fi mas a xaar ci parti muy metti di neex mu koy muñ di ko muñ ba pouvoir ba parti ba dem nekk état ñëw si état xombal jariñ ci muy Babacar Ba dafa opposé wu PS muy metti mu nekk ca ba 2000 PDS ñëw si leen amee hôpital bii si leen amee stade bee doon ko eggut si leen amee yu baree kon day mel ni nag sax boo bàyyee sa ànd boo dem fekk fa borom day mel ni boo jógee fii tamit mën ngaa ñëw pour la forme noonu rek mais état doo defal dara waaw politique nag Aliou gars yi wax la de loolu mooy wax ne gars yi dañ toog gore du yomb nan ko jéem waaye nan ko jéem gars yi du yomb de gis nga gars yi dañu doon toog di opposé wu muy neex am na ci ñoo xam ne mën naa laa lim seen tur muy neex ñu ne duñu mas a transhumé mais quelque temps rek ci jamono yooyu doo jékki-jékki rek laa jël seen i bagage muy ci Macky Sall c'est-à-dire mbir yi bu fekkee ne yow askan wi la ñor mais nit ñi dañ ci ëpp seen bopp leen ñor mais Magay Boy de moo nekkoon porte-parole Benno Bokk Yaakaar ci xombal moo doon tontu Ousmane Sonko ñu moo doon tontu Ousmane Sonko de te jamono boobu xaw ma lu koy lijjantee nag jamono boobu moom wax dëgg yàlla moom te ñu bëri sax xam nga wax na mën a wax ci communication c'est-à-dire gars yi dañ dëggal seen bopp baax ay jeunes lañu ay ndaw lañu comme Diomaye dañ dëggal seen bopp rek gis nga seen mouvement yi ñu am nañ dëggal seen bopp xam nga bañ a transhumé bañ a def dara dëggal seen bopp bu fekkee ne nit ñi gëm nañ leen nit ñi leen gëm te di leen jàppale am vision man na leen jàppale ba léegi am na ay nit ñoo xam ne ay nitu principe lañu magee ñi nga xam ne dañoo ànd ak moom muy appel ak mouvement d'appel ak ñëpp na dëggal boppam rek gëm boppam am na tey gëggal boppam ay ndaw lañu man pourquoi pas mënuñu nekk président mën nañ nekk président comme Diomaye man talabal am na wajat ku sàkku mbir te farlu te man nga cee jot nan comprendre rek ko noonu rek yàlla moo yor lépp yàlla moo yor lépp man de boo nekkoon xale comme ñoom am sama mouvement am sama récépissé xam réew mi ni muy doxee dama koy dëggal waaw dem ci àll bi campagne yi dem yéegi sarax ku ne ma tudd fexe convaincre xombul looyee opposé wu neexul de opposé wu moo neexul mais bu fekkee ne li ngay woote dëgg la kay mën naa neex xam nga kan mooy opposé wu bu métti mooy ku ne ci dëgg mais ku ne ci dëgg ku ne dañ ciy génn ku ne ci dëgg dañ ciy génn nan gëm seen bopp rek man loolu laa gëm waaw xam naa émission bi neex na waaye cëppaandaw ja xam naa ne du ñàkk moom dina tuddee si waat semaine bi incha allah. et puis il faut ñu ñëw chaque semaine di waxtaanee. dimanche rek nan ko kal sa dimanche bi xam naa ne boo amul. dimanche waaw incha allah
chaque dimanche ñu def ay waxtaan. ngir mën a gindi nit ñi. te tam gars yi loolu yëpp ñu leen interpellé xam naa du ñàkk buñ fi jógee sax jéem a def démarche yooyu. incha allah ñoom ñu ñëw jéem a layal seen position yooyu ñu taxawee. parce que li leen xombal di tuumaal bari na. waaw mais ku ñëwut yaa xam. affaire bi daal oustaz ku ñëwut yaa xam affaire bi moom vraiment toog di wax nan ñëw. lépp matu ko quoi. non xam nga askan wi ngay. waaw mais sa bopp askan wi nag day fekk ñoom ñu bëgg a ñëw. mais ku bëggut a ñëw kay bëggut a ñëw. waaw xam nga dina interpellé ci biir boo ñoree rek te di politicien da nga war a mën a ñëw. pour daggi loolu nga xam ne nit ñaa ngi koy wax parce que li ñu xam ci diggante bi yëpp mënuñu koo wax. ñoom ñoo mën a taxaw rek. wax seen position. jërëjëf kon maa ngi lay sant di gërëm di ñaanal suñu réew mi ak gaañ yu bees ñi yàlla doole leen kàttanal leen réew mépp am ak dal yàlla wu fekk ñu am xéewal wàccal saxinanaa yuwaaxinul kabir wàccal kabirna yuwaaxinul saqir. jërëjëf oustaz Ibrahima Mbaye mbokki auditeur rajo Siggil Jigéen yéen tamit ñu ngi bu baax ci ànd ngeen àndoon ak ñun émission bi tey dañ leen koo jagleeloon ngir mën a def ay jàngat ci yenn xew-xew yi fi xew ci wàllu politique wàllu social wàllu biir xombal ak li ko wër mu waraloon ñu daal teewoon ci kër gi ngir mën a partager ko ak yéen di leen jox dig daje beneen yoon ci beneen façon émission di leen sant bu baax di leen gërëm jërë ngeen jëf.